bi ñu ca tegee luy tollook ayubés naaw bi Yeesu waxe loolu mu ànd ak Piyeer Yowaana ak Saak yéeg ca kaw tund wa ngir ñaan. bi muy ñaan xar kanamam daldi soppeeku, ay yéreem weex tàll bay melax. am ñaari nit di waxtaan ak moom, mu yonenti yàlla Musaa ak Iliyaas. ñoo feeñ ci ndamu yàlla di waxtaane ci demu Yeesu gi muy àggale yenam ci Yerusalem. fekk Piyeer ak ñi mu àndal doon gëmmentu, waaye bi ñu yeewoo bu baax ñu gis ndamu Yeesu. ñaari nit ña taxaw ca wetam. bi nit ñooñu di sori Yeesu, Piyeer ne ko, kilifa gi, bég nanu ci sunu teew fii. nanu defar 3 mbaar, benn yow, benn Musaa ak benn Iliyaas. fekk xamul la mu doon wax. bi mu koy wax, niir ñëw muur leen. taalibe yi daldi tiit bi leen niir wa ëmbee. noonu baat jibe ca niir wa naan, kii mooy sama doom ji ma fal, déglu leen ko. bi baat bi waxee ba noppi, Yeesu rekk des fa. taalibe ya noppi bañ a nettali kenn ca jamono jooja lañu gisoon. te suba sa Yeesu ak taalibe ya wàcce ca tund wa. mbooloo mu bari ñëw di ko gatandu. nit xaacu ci biir mbooloo mi naan, kilifa gi, maa ngi lay ñaan nga seet sama doom, ndaxte moom képp laa am. léeg-léeg rab jàpp ko, mu daldi yuuxu ca saasa. rab wi di ko sayloo, gémmiñ gi di fuur, faral di génn ci moom te dina ko sonal. ñaan naa say taalibe ñu dàq ko, waaye mënuñu ko. Yeesu tontu ne, yéen nit ci jamono ji, yéen ñi gëmadi te dëng, ba kañ laa war a nekk ak yéen te di leen muñal? indil ma sa doom. bi xale bi agsi, rab wi di ko daaneel ci suuf muy say. waaye Yeesu daldi gëdd rab wa. wëral xale ba, daldi ko delloo baayam. ku nekk waaru na ndax màggug yàlla. bi ñuy yéemu ci li mu doon def, Yeesu ne taalibeem ya, déglu leen bu baax lii ma leen di wax. dinañu jébbal doomi nit ki ci loxoy nit ñi. waaye taalibe ya xamuñu kàddu googu. yàlla daf leen a nëbb li muy tekki ba ñu bañ koo xam, te ñimuwuñu koo laaj Yeesu. werante am ci biir taalibe yi, ñuy laajante kan moo gën a màgg ci ñoom. Yeesu mi xam seen xalaat jël ab xale teg ci wetam ne leen, ku nangu xale bii ci sama tur, man mii nga nangu, te ku ma nangu, nangu nga ki ma yónni. ndaxte ki gën a woyof ci yéen ñépp, kooku moo gën a màgg. bi loolu amee, Yowaana jël kàddu gi ne, kilifa gi, danoo gis nit kuy dàq ay rab ci sa tur, ñu tere ko ko, ndaxte bokkul ci nun. waaye Yeesu tontu ko, bu leen ko tere, ndaxte ku la sotul far na ak yow. bi jamono ji jegeñsee ji Yeesu war a jóge àddina dem asamaan, mu sigiñu ci dem Yerusalem. noonu mu yebal ay ndaw ñu jiitu ko. ñu dem nag dugg ci ab dëkk ci diwaanu Samari ngir wutal ko fa fu mu dal. waaye waa dëkk ba nanguwuñu ko, ndaxte mi ngi jublu woon Yerusalem. bi taalibe yi tudd Saak ak Yowaane gisee loolu, ñu ne, borom bi, ndax danga bëgg nu ne safaras asamaan dal ci seen kaw faagaagal leen?
waaye Yeesu wëlbatiku yedd taalibe ya ba noppi ñu daldi dem wuti beneen dëkk. bi ñuy dem am ci yoon wi ku ne Yeesu, dinaa la topp fépp foo jëm. waaye Yeesu tontu ko ne, till yi am nañu seeni kàmb te picc asamaan am nañu ay tàgg, waaye doomi nit ki amul fu mu noppal boppam. Yeesu ne keneen, toppal ci man. waaye kooku ne ko, sang bi, may ma jëkk a dem suuli sama baay. mu tontu ko ne, bàyyil ñi dee ñu suul seeni néew, yow demal yégle nguuru yàlla. keneen ne ko, sang bi, dinaa la topp, waaye may ma jëkk a tàggu ji sama waa kër. Yeesu ne ko, kuy ji di gestu yeyewul la liggéey ci nguuru yàlla.